incha allahu rabbi bu ci bonne volonté jotee dootoo xiif dootoo mar dinañu la taxaw te jëm yàlla rek tax maa ngi ñaan képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bii képp ku gis vidéo bii ngir yàlla ak yenent bi na nga ñu dimbali te jëm yàlla rek tax ñu dimbali soxna si dimbali doomam ji taxawu ko mu faju ba wér waaye taxawu doomam ji lépp loo xamante ni rek mën ngeen koo dimbalee ko moom mii ak doomam ji te yàlla rek tax waaye rendez-vous bi ci hôpital ana ban jaamu yàlla moo ñuy jaayanteel ñeent fukki junni te yàlla rek tax ngir ñu gaaw daw ñëw dalale ko xelam ngir moom mii kat dootul tëdd nelaw ndax rendez-vous mi ngi bëgg a ñëwaat te forcé na benn rendez-vous bu ñu amoon juróomi nit ñuy jaayanteel ku nekk ñeent fukki junni wallahi azim day gën a dalal xelam ngir ñu daw ñëw teg ko ci loxoom ba mu xam ne le 15 dina dem hôpital. alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokk taalibe yi rawatina képp kuy jaamu yàlla suñu borom Mbaye Sowru di leen nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di nuyu Baye Pape Niang di nuyu Serigne Fallou Diouf fële ci diwaanu Tunisie di nuyu mbooleem ami internet bu association Ande Taxawu Ñu Wéradi TV rawatina waa groupe Def te yàlla tax nekk foofu ci Touba Pamplona Espagne ak beneen groupe bi nga xamante ni mooy groupe WhatsApp bi nga xamante ni Def te yàlla tax la tudd nekk foofu moom it ci Espagne di nuyu bépp membre boo xam ne mi ngi ci groupe yooyu ñu àndandoo ak Baye Sowru di dimbali Baye Sowru ci cas yi nga xamante ni moom la ñuy dugal te jëm yàlla rek tax di nuyu beneen groupe bu ñu créé foofu bees mu nekk fële ci diwaanu Espagne soxna su baax créé ko ngir moom tamit fas yéene ànd ak ñoom Baye Sowru ci liggéeyu yàlla bi te jëm yàlla rek tax ñu tunde ko social Def te yàlla rek tax ñu nekk ñoom it foofu ci diwaanu Espagne di ñaan seen pas-pas ak seen yéene bi ngeen am di créer ay groupe di dajale seen ñaq mu néew mu bari di ko jàppalee seen moromi doomu aadama yàlla suñu borom teg nattu yàlla gis na leen yàlla na yàlla suñu borom taxawul leen boppam. ñu di leen nuyu tey fii ci diwaanu Kër Massar assistance sociale bi jógati rek ñëw fekk si benn jigéen rawatina xale bu yàlla suñu borom nattu wàcce ci moom tawat boo xam ne nii daal wax dëgg yàlla li ñu woon ba tax lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko ñëw fekk si ko fii ngir gaaw ko booleeg ami internet yi ngir ñu taxawu ko dimbali ko te jëmmi yàlla rek tax Seydina Aliou ñu dugg ci biir. alhamdulilahi rabbil alamin comme ni ñu leen ko waxee woon ci biti fii ñu nekk day boo fi duggee rek ba gis dëkkuwaay bi buñ la waxul dara sax di nga xamante ki ñu fi fekk si daal wax dëgg yàlla ku soxla ndimbal la damay wax ni dëkkuwaay bi day dëkkuwaay néew doole dëgg la li ma ci gën a yéem sax mooy ki nga xamante ni moom lañ fi fekk xale la waaye li ci gën a yéeme rek mooy dafa yor tuut tànk mu mel ne doomam ji muuminu yàlla bi sentirul sax ni yaayam dafa tawat ndax jege gu mu jege yaayam ak bëgg gu mu bëgg yaayam fii mu nekk nii di yéeg a ko wàcc suñu leen wanee xale bi fi muy foowee nii lan moo nekk foofu ci yaayam da ngeen naan loolu mënul nekk maa ngi koy wax saa su nekk yaay daal kenn amul fayam moom mii day mi ngi yëg métit boo xam ne ci fii mu tëdd waaye gis ngeen ko bu doom ji di foo ci kawam mu xam ne su ko teree mu jooy te ndey du bëgg lu naqari doom da koy bàyyi rek donte ni daf koy gaañ sax moom yaay ji mu di ko muñaale moo tax xale moomin la xamul dara dinañu ko laaj moom mu tontul boppam soxna si na nga def. maa ngi fi. yow noo tudd. Aïssatou Kanté. Aïssatou Kanté ñaata at nga am. am naa 20 ans. am nga 20 ans Aïssatou Kanté ndax am nga borom kër. waaw am naa borom kër. fii ñu la fekk fii ngay sëy wala sa kër borom kër la wala fii daal dëkkuwaay bi lan nga ñu ci mën a wax fii ngeen dëkk. déedéet ñun Kolda lañ jóge. Kolda nga jóge ñëw fii ci Dakar lan moo sabab sa teewaay fii ci Dakar ba tax laa jóge Kolda ñëw fii. fii de ñàkk wér moo ma fi indi. ñàkk wér ndax mën nga ñoo wax sa tawat lan la. waaw feebar de moo ma fi indi woon ñu yebal ma ba hôpital Fann
fan nekk naa fa 2 mois mënuñu ma faj ñu envoyé ma hôpital Dantec nag nekk naa fa ba 3 mois yooyu ñu commencé ma opéré ma kay defal ma benn sonde ci biir bi bañ ma defalee sonde ci biir bi ma ci commencé lekk waaye fan yooyu maa ngi doon lekkee ci put bi maa ngi doon lekkee ci put bi waaye léegi moom ci ràkkol bi kese laa mën a lekkee ci put bi moom dara jàllatul. ndax tey mën nga ñoo wax feebar bi la dal ban feebar la. feebar bi mu ngi tudd amygdale. feebaru amygdale ku mu dal nan la lay def. put bi day jékki-jékki rek tëj ndox du jàll lekk du jàll dara du jàll ci sonde bi kese laay lekkee te sonde bi tamit ruy kese laa fay lekkee di fa naanee aussi ndox. bi mu la daleeg léegi ci ñaata temps la toll. am na 2 ans. ci diggante 2 ans boobu yëpp yaa ngi dem hôpital ak a ñëw di def ay rendez-vous tey fan la faj bi toll. faj bi de ba ma delluwaatee woon le 9 janvier bii ni ñu ngi ma bindal benn scanner ak benn radiofibroscopie bi ma war a def le 24 bii ni laa waroon a def scanner bi. scanner baa ngi jar 110 000 ñàkk moyen moo tax defuma ko le 15 bii di ñëw maa ngi war a def radiofibroscopie aussi. kon le 24 bi passé ci nga waroon a def scanner bi nekk 110 000 mu mel ni rendez-vous boobu da nga ko fauché mu joo woon a dem hôpital pour def scanner boobu ndax ñàkk moyen nga war a amaat rendez-vous le 15 bii di ñëw ci nga war a def rajo ndax wax nañu la rajo bi nga war a def le 15 ñaata la. rajo boobu mu ngi jar 25 000. tey feebar bi ndax da nga cee boole di xiif ak di mar ndax sànq su ma déggee say kàddu dafa mel ni daal ci wàllu barkeelu wàllu lekk gi daal manqué na lool lan nga ñu mën a wax ci wàllu lekk ndékki añ ak reer ndax mi ngi mat rawatina ki nga xamante ni mooy sa doom ju ndaw ji ma gis boobu ba léegi ni sama doom ji lu muy lekk sax problème la parce que damay xëy suba muy xëy suba nekk fii di jooy duma am lu ma ko jox lu mu lekk duma am lu ma ko jox lu mu naan damay xëy topp mbedd bi di ñaan sama moroomu jigéen ñi pour ñu koy jox lu mu lekk ak lu mu naan ba waralti na kuus sax pour lu ma koy kuusee duma am lu ma koy jox lu muy kuusoo damay dem di ñaane lu may jëndee kuus pour mu kuusoo. kon daal su ma déggee sa kàddu yi mu mel ni feebar bi li muy metti am na leneen lu làqu ci ginnaaw muy danga cee boole di xiif ak di mar tey ci waxtu bii ñuy wax añ weesu na te gisuma benn yoon ñu dugal fi benn bool ndax añ ngeen tey. añuma de. sa doom bi ndax añ na. sama doom ji de dama kaa ñaanal añ mu añ. moom nga ñaanal añ mu añ yow nag noo def. man de tuuti ruy moo desoon ci cin li moom laa naan. mu mel ni daanaka añ weesu na lu yàgg añoo sa doom añul danga ko ñaanal sax lu mu lekk ndax bu guddi jotee kon di nga am loo ko jox mu lekk. bu guddi jotee tamit xanaa ma dem ñaanalal ko lu mu reer. tey ak feebar bii la tëral ba nga xamante ni mënoo def benn activité bu sa doom xiifee daal lu tawat bi tartar ak lu mu metti di nga jaayante ak yàlla soox ba génn gis koo xamante ni yaakaar nga ko nga tàllal ko loxo ngir mu dimbale la ci la sa doom lekk. waaw sama doom ji des fois day xiif nekk fii di jooy ma génn di ko wural lu mu ñaan li mu lekk di ñaan ku romb ma ñaan ko ma ne ko may ma sama doom ji lu mu lekk ñu may ma jëndal ko lu mu reeree mu reer mu tëdd. lan lay def en tant que yaay joo xam ne daal tey mi ngi tëdd tawat waaye yàlla jox ko doom muy muuminu yàlla boo xam ni xamul dara mu mën a wax ni daanaka moom daal amagul 2 at te yaayam ji tëdd na feebar lu toll ci 2 at kon daanaka mën naa wax ni moom daal bànneexu yaay ci doom
yëgu ko à 100% ndax gis nañu sànq day ni doom ju la taq la ndax mi ngi yéeg sa kaw di tëbaka dal mu mel ni tey soo nekkee yaay reer jot amoo loo jox sa doom añ jot amoo loo jox sa doom loolu lan la lay def en tant que jigéen. daf may metti lool daf may metti en tant que jigéen sama doom ji xiif ma xiif di wër ci mbedd mi di ñaan lu ñu lekk daf may metti torop daf may metti torop. tey lan nga ñu mën a wax ci feebar bi nga xamante ni moo la dal dem ba poussé la ba tey lekk mënatul a jaar ci gémmiñ gi naan mënatul a jaar ci gémmiñ gi kon soo waree lekk fan ngay lekkee. ci sond bi laay lekkee. ndax mën nga ñu won bu waxtu lekk jotee naka ngay def ba lekk dugg ci sa biir. waaw. ci lan la sa xel dem ba tax bi nga jëlee barkeelu yi def ko ci sa biir rek nga jooy. bu la waxul sax li tax muy jooy di nga ko xam mu mel ni Seydina Mohamed Baye Ahmed Sougou dem na Baye Pambay dem na lii daal kenn mënu ko gis ba pare di téye sa bopp mu nekk jigéen nekk xale moom mi daal mi ngi ci ruqam bi di dund souffrance bu jéggi dayo xale la demagul fenn waaye gis ngeen doomam ci tonte ni du yomb ñu jéem rekk génne ci moom ngir mu wax ñu li nekk ci biir xolam tey ci lan la sa xel dem ba tax nga jooy. sama xel fu mu dem dafa sori ni ma doon mënul ñàkk a jooy mënul ñàkk a jooy xiif ak mar dafa doy coono ci àdduna waaye moom mi day boole na xiif boole mar boole tumuranke boole di dund jafe-jafe xool leen ko li mu lekk lii mooy lekkam lii mooy dundam te bu doom jooyee léegi xiif
mu boole méttitu biiram bii jaayante ko ak yàlla génn soox ba ci biti ngir sauver doomam moo tax yaay kenn mënu koo remplacer ci doomam bis bu nekk maa ngi koy wax kenn mënul remplacer doom ci yaayam. xool leen ko moom mii tëraay bii mu tëdd su bëggee boole feebar bi ko dal bëgg koo boole xalaat doomam di xiif du am lu mu lekk doomam di mar du am lu mu naan doomam di soxla couche du ko am moom xale bu ndaw bii lii ko dal day su daloon ko am juróom benn fukki at sax mu yëg ko waxuma la koo xamante ni mi ngi door a am ñaar fukki at ba pare am doomam di xiif di mar mu mel ni tey jii ci suba ak léegi bi woy juróom bu góor bi di xëy di papay xale bi 200 francs la yoroon ci poosam mu jël ko bàyyi ko fi ngir doomam waaye yaay ji tey dara waxtu añ paase na dafa mujjee ñaanal doomam lu mu lekk maa ngi ko doon bëgg a laaj sax ci tëraay bii ñu ko fekk ñun moom nan la def ba dox bay dem di ñaanal doomam ji lu mu lekk mu mel ni daal lu mu feebar lu feebar bi tar bu doom ji jooyee rek mu fàtte metitam taxañ lépp dootul gis dara lu dul na doomam lekk rek xalaatul sax ni mën nay génn ci biti daanu mën naa gaañu ndax kii de boo ko xoolee xam ne déplacement yi bari waratu koo def soo ko xoolee da ngay xam ne xalaata tax mu jeex takk kii bu continuer ci nii est-ce que du dem ba yàgg mu jàpp ni du wér ndax moom kese buy wéet nii de doomam di tëdd ci wetam du am lu mu lekk ba muy génn di ko ñaanali mën naa jàpp ni ku amul loo jox sa doom mu lekk ndax di nga am loo fajoo mën naa nekk ci xelam ndax rendez-vous bi mu waroon a def scanner passé na 110 000 tax demul hôpital mu war a dellu la 15 war a fayaat 25 000 mu nekk 135 000 ana tey ban jaamu yàlla moo ñu jaayanteel te jëm yàlla rek tax dimbali ko kii dafa war a wér kii day bu amee ku ko taxawu dana wér ndax tey am nga ay garab yoo xamante ni yaa ngi koy naan pour bu dara méttee ci yow biir bi wala dara mu mën ko calmer. waa am naa benn sirop bi ma war a naan. am nga sirop boo xam ne bu biir bi méttee léeg-léeg nga naan ko mu bàyyi. pour biir bi boobu ay sachet lii dama koy màcc beneen sirop bi mag pour baat bi la te instant bi dara jàllatul mënuma ko naan. instant bi dara jàllatul mënuma koo naan naka nga koy dundee en tant que jigéen en tant que yaay nga tëdd feebar di gis sa doom bi bu heure añ jotee doo am loo ko jox mu añ day am jafe-jafe couche doo am loo ko jëndelee couche nga nekk xale tëdd ak sa tawat loolu lan la lay def en tant que yaay. daf may metti torop daf may metti lool en tant que jigéen ma tëdd feebar sama doom ji du am lu mu lekk du am lu mu kuusoo ma wër di ko ñaanal lu mu lekk lu mu kuusoo daf may metti torop daf may metti wax dëgg fa yàlla. tey lan ngay wax ami internet yi lan ngay wax ñu lay seetaan ngeen ñu jàppale la ci te yàlla rek tax ci yow ak sa doom. maa ngi leen di ñaan nañ ma dimbali tëddaay bi ma tëdd nii ma mën a jug ñu jàppale ma tamit sama doom ji ndax lu mu lekk ak lu mu naan ma nit yàlla nañ ma jàppale ma jug fi ma tëdd ndax sonn naa torop wax dëgg fa yàlla 2 ans maa ngi tëdd 2 ans maa ngi tëdd duma yenn saay duma am lu ma lekk duma am lu ma naan sama doom bi noonu damay wër di lu mu lekk di wër ndax lu mu kuusoo. nañu ma jàppale ngir ma faju sonn naa trop xiif ak mar bi laa mënta muñ laa mënta comprendre hôpital sax boo fa demee buñ la bindalee ay garab dañ lay wax ne la bala nga koo naan da ngay lekk mu mel ni moom daal même bu naan garabam jotee nee na garab yi sax mënatul a jàll ndax put gi nga xamante ni moo daan tax muy jàllale garab yi put gi tëju na
tey ndax xiif ak mar bi nga xamante ni dolliku na ci feebar bi jàppoo ne day yokk feebar. day yokk sama feebar bi kay xiif day yokk sama yenn saay damay xiif bay bëgg a dee di lox di miir lu ne ma daj ko ci xiif ak mar bi daf may sonal torop ba su ma nekk damay tëdd rek pour jug toog ñi xool la nii di nga taxaw sama kanam duma la xàmmee sax ndax xiif ak mar. Allahu akbar boole kook tawat bi situation la boo xam ni donte ni bi ñuy ñëw xamuñu woon sax ni li lañ fiy fekk li ma yor day bari lu néew la waaye ma yëkkati ko jaayante ko ak yàlla jébbal la ko ngir bu ñu fi jógee suñu génnee rek na nga daw dem ci bitig bi yow sax xam naa ni mënoo dem waaye na nga jox ku la dem jënd léegi couche ak meew ngir sa doom bi incha allahu rabbi bu ci bonne volonté yi jotee dootoo xiif dootoo mar dinañu la taxaw te jëm yàlla rek tax maa ngi ñaan képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bii képp ku gis vidéo bii ngir yàlla ak yenent bi na nga ñu dimbali te jëm yàlla rek tax ñu dimbali soxna si dimbali doomam ji taxawu ko mu faju ba wér waaye taxawu doomam ji maa ngi sàkku ci ku am couche maa ngi sàkku ku am meew lépp loo xamante ni rek mën ngeen koo dimbalee ko moom mii ak doomam ji te yàlla rek tax waaye rendez-vous bi ci hôpital ana ban jaamu yàlla moo ñuy jaayanteel 40 junni te yàlla rek tax ngir ñu gaaw daw ñëw dalale ko xelam ngir moom mii kat dootul tëdd nelaw ndax rendez-vous ma ngi bëgg a ñëwaat te fauché na benn rendez-vous bu ñu amoon juróomi nit yi ñuy jaayanteel ku nekk 40 junni wallahi azim day gën a dalal xelam ngir ñu daw ñëw teg ko ci loxoom ba mu xam ni le 15 dina dem hôpital dina def rendez-vous rajoom boobu dina def scanner am te beneen ordonnance buñ ko bindal dina ko jënd te jëm yàlla rek tax ma jàpp ni kii de képp ku ñu jàppale te yàlla tax ba ñu dalal xelam yëkkati xéewal teg ko ci loxoom amaana mën naa wàññi lu bari ci feebaram bii kii de ku fexe ba gisatul doomam ji mu xiif wala mu mar dalal nga xelam waaye ku fexe ba mu wóor ko ni bu rendez-vous hôpitalam jotee dina dem defi ko dalal nga xelam te loolu rek mën naa faj ci moom lu baree bari maa ngi woo ci liggéeyu yàlla bii maa ngi leen di woo yéen bonne volonté yi maa ngi leen di woo yéen doomu aadama yi rawatina képp kuy jigéen te yàlla rek tax kaa bii de damay wax ni su ma ko seetaanoon nekk jigéen donte ni sama dépense su kër laa yor wallahi azim danaa ko jël dimbalee ko sama moromu doomu aadama bi te yàlla rek tax kaay leen ñu ànd taxawu ko dimbali ko yaakaar la am ci yàlla am ko ci yéen tax ko bàyyee koo Kolda ñëw ba fii ci Kër Massar gis ngeen ko fi mu dëkk yàlla bu yaakaaram tas maa ngi sàkku ci képp ku seetaan vidéo bi lu mu la fekkee bu ci kenn xeeb sa dërëm waaye bu ci kenn yéem sa million te jëm yàlla rek tax maa ngi woo groupe def te yàlla tax nekk foofu ci diwaanu Espagne di ci woo waa groupe def te yàlla tax bi nga xamante ni moo nekk diwaanu Michigan di ci woo waa groupe def te yàlla tax North Carolina képp koo xamante ni jaamu yàlla nga di woo soxna Ndeye Aminata Tall Michigan borom yërmande saa su gisee jigéen jooy mu jooy saa su gisee moroomu jigéenam am lu mu yëg mu am lu mu yëg ba tax muy yëkkati ñaqam di ñu ko dimbalee ci kaa yi mel nii te jëm yàlla rek tax noonu lañ ci woowee ki nga xamante ni moo di soxna Ndeye Fatou Greensboro di magu baay Pap Ña soxna Ndeye Fatou ñoo ngi lay woo te yàlla rek tax ngir nga ñëw taxawu soxna si te jëm yàlla rek tax yaakaar nañ ci yàlla waaye yaakaar nañ leen ci ñoo ngi dalal xelam ci dik ko ni ko ñoo ngi dem defar vidéo bi amaana su ko jàmm yàllay seetaanee dinañu la dimbali te jëm yàlla rek tax. kon ginnaaw bi ñu teewloo kàddu yi Baye Sora daanaka lépp lu fi mata waxe rek wax na ko ci ay kàddoom rek la ñuy ñëw doole ci tuuti ci loo xam ne si mooy woote bu jëm ci jaami yàlla yi pour ñu dimbali soxna si ci liñ ci njëkk a jiital nag. yaakaar naa moo ci communauté bi nga xam si ni moom soxna si wala bàyyi ko muy Kolda
ñëw fii ci Dakar pour am yaakaar ci bu gënee jege si hôpital yi dina faju waaye jege si hôpital rek ci Sénégal taxut a faju li tax mooy faaw nga am doole pour mën a faju parce que hôpital yi jëluñu kenn en charge lépp lu fi waay di def lu nekk xaalis moom moo koy def boo neewee doole nag ci wàllu googu noonu moom yaakaar naa ne pour nga faju ci réewum Sénégal day nekk lu jafe-jafe kon dañ ci woo bonne volonté yi di ci woo jaamu yàlla yi di ci woo borom xolu yërmande yi di ci woo ay mbokkam yi nga xam si ne ay col d'oise lañ ñu ngi leen ci tàllal loxo ci seen doom bi nga xam si ni moo bàyyi ko foofu pour jege si hôpital régional yu mag yi pour mën a faju ndax Baye Sora wax na ko ci biiri kàddoom lépp lu fi mat a waxee rek wax na ko mooy que ni xale bu toll ni moom nekk ci sa buntu àdduna yor xale bu ndaw daanaka matagul âge bu muy amee sax tout tànk kon bu amee tout tànk loolu beneen charge la dolli ci yor xale mënoo dundal sa bopp bay dundal sa doom dundaloo sa doom di dundal sa bopp loolu dafa metti boole ci yàlla teg la nattu lépp looy lekk ci sonn nga koy lekke dem naa ba benn instant mënatuma xippi mënatuma téye sama bopp parce que lii muy lekke dafa metti man dama koy natt ci sama bopp ñu monté la benn rapport boo xam ne si nii direct la jëm ci sa biir rek dafa metti yaakaar bu ñu waxee bànneexu lekk làmmiñ la guu la ngay sentir li ngay lekk bu dee sax da nga silmaxa wala dañu fàtt say bët bu ñu la dugalalee lu saf suukar ci sa gémmiñ nga xam ne lii lu saf suukar la bul la ci dugalalee lu saf xorom nga xam ne lii lu saf xorom la bul la ci defalee ndawal nga xam ne lii ndawal la bul la ci defalee cere nga xam ne lii cere la mais guu boobu noonu amatoo ko kon amatoo bànneexu lekk daanaka dan lay sol pour la forme pour ngay taxaw pour ngay dund yaakaar naa bànneex boobu noonu bu la ko yàlla xañee rek xañ na la lu bëri te gëm na ni ak bonne volonté yi boo leen ko dimbalee ci traitement yi parce que gis nañ fi ku amygdale dal ba tàyyi mu faju ba wér bëri na fi kon nag lépp rek manque de moyen la ku dem bay raté rendez-vous am ci 110 000 ndax yorul sax moom ci boppam lu mu lekk kon loolu noonu dafa metti ci xol bépp jaamu yàlla boo xam ne si ni yaa ngi bàyyi xel ànd taxawu ñu Wéradi TV ñi ngi lay dagaan sa dërëm sa ñaar dërëm bu kenn xeeb dara ngeen jàppale soxna si mu faju ba wér ba delluwaat ci ay mbokkam ba delluwaat ci ay activité am parce que fii kat li ko fi indi wax na leen ko mooy dafa tawat bëgg a faju kon nag dañ ciy woo jaami yàlla yépp bàyyi ñu kenn ñu jàppale ko ba mu faju ba dootul tardé te benn rendez-vous dootul xiif dootul mar loolu nag ginnaaw yàlla ci yéen lañ ko yaakaar. di sàkku ci moom mi mu ñaanal ñu yàlla ñu dem tàllalal ko jaamu yàlla yi loxo te ñaanal ñu yàlla balaa weekend bee jeex ñu dellu si waat fi bett ko ak xéewal te jëm yàlla rek tax yàlla am na ko yàlla mën na ko yàlla nañu ko buur yàlla defal. Association ànd taxawu ñu Wéradi TV la solution des personnes démunies asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.